أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi bépp membre boo xamante ne yaa ngi bokk ci groupe xamal sa diine. tey ñu ngi jël sunu troisième leçon. lan mooy sunu troisième leçon? faratay sangu farata wala faratay janaaba mooy sunu troisième leçon. ndax njëkkoon nañ jël lan mooy waral nit ki sangu farata, ñu jël lan mooy nan lañuy sangoo farata. tey ñu ngi jël faratay sangu farata. faratay sangu farata bariwul, ñeent la. bi ci jiitu yéene. ñëpp xam nañ bépp jaamu yàlla bu nekk ci islaam yéene mooy fondement ba, kon yéene moo ci jiitu. bi ñaareel bi mooy kii sangu farata yaramam bi yëpp dafa ndox ma la war na faa egg. moo xam yéene la, bu dee yéene dafa war a tooy, karaw gi da cee war a dugal loxoom. moo xam jumbax mi bu dafay dugg ak dafa génn nga fexe ba mu tooy. moo xam taati mu fexe ba fépp tooy, ruq-ruqaan poqotaani mu fexe ba ndox ma egg fa, biir noppi mu fexe ba ndox ma egg fa. loolu la ñuy owee nga mooy ñaareelu farata ba, nga fexe ba sa yaram bi yëpp tooy. ñetteel bi mooy nga toftale ko sa cër yi lépp dafa war a tooy moom tamit. mais bi ngay pare ci cër yi, benn bi warul wow, keel yi bala ngaa fendi war na fekk sa sangu farata pare nga tofle ka. te bala ngaa pare sa sangu farata gi, bala moo pare bul fekk loxo bi wow, nga fekk yaa ngi defar tànk yi, yaa ngi doog a egg ci tànk yi sa loxo yi wow na ko. loolu lañu koy bañ. kon mun nañ cee dégg ni kon gaaw da cee am solo, xaw a gaaw tuuti ci am solo. fexe daal mooy nga defar sa cër yëpp, te bi ngay pare benn cër bu mu wow, bii di doog a tooy. bu mujj bi mooy bomb. kon sa loxo, kii sangu far daa war jël loxoom di ko bomb ci yaramam. kon loolu mooy faratay sangu farata. ñeent yi daal lañ jàpp ne mooy faratay sangu farata. bi ci yëpp mooy yéene, fexe ba sa yaram bi yëpp tooy, fexe ba yëpp tooy te benn côté bi du wow, mooy ñetteel bi, ak bomb. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallam. in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqa illa billahi alayhi allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim.